salaam sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex di leen wax seen émission seen programme waajal tabaski nag buñ ko waxee xel yëpp dem si salon de coiffure yi ba tax na tey ñu ñëw si salon de coiffure yi fas yéene defal ngeen jotaay boo xamante ni laaj leen naka lañ gisee wàccaayu tabaski bi ak xale yi ak mag ñi kan moo ëpp si li ñuy liggéey ba tax na kon sama mbokku internet yi topp leen ñu ndax nee naa leen dige boor la ñàkk koo jëfee woor la te saa su nekk ñu ñoo leen di dige lu am ñu ànd ci ak yéen kon topp leen ñu indil leen salon de coiffure. waaw maa ngi lay fay. tur ak sant bi. waaw maa ngi tudd Fatima Ndiaye. Fatima Ndiaye naka liggéey bi. liggéey bi ça va sant yàlla ne. naka wàccaayu tabaski bi. gis nga de ñoo ngi ci daal. waaw commencé nañu moom. naka ngeen koy waajalee. waaw commencé ko ci bisimilah rahmaani rahiim rek. parce que ñu koy eggale ci alhamdulilah rabbil alamin. waaw sant yàlla. am na solo mais bu ñu bëggoon a xam salon yi wàccaayu tabaski. xale yi mag ñi ñoom ñoo ëpp si ñi ñëw fii. waaw man nag mag ñi laa ëpp ñu may lettal. dinaa letta xale yi mais mag ñi moom ñooy ëpp. mag ñi ñooy ëpp lu ñu ñëw. waaw lu tax. létt xale dafa xaw a metti. yow yaa ko bañ wala xale yee ñëw. waaw man déedéet man maa ko xaw a bañ na. létt xale dafa xaw a metti. mais létt xale dafa métti. waaw mais dégg naa si ñu taayeel ñi duñ ko def de. non non dinaa boo boosee ñuy taayeel ñi. waaw xam nga billaay létt xale dafa metti ba pare yaa am gën a xam daal. waaw létt mag bëri benke ñenke xale waaw si su fii da ngay létt guddi gi bëgg a nelaw doo mën a nelaw sa ndig li waaw xale dafa koy rek waaw yaa am gën a xam daal waaw mais naka létt mag ñi mi ngi dox lan moo dox. waaw greffage yi létt karaw. waaw kiwis yi nag ren moom moo dox moom. moo xew waaw. prix yi nag. waaw prix yi moom tamit ba tey. gars yi ñu ngi indi waaw ñoo ngi indi moom. kon prix yi si gars yi si lañ gën a nekk wala. non prix yi nag dañ ko jëloon avant. ñu ne def na semaine. waaw la ñuy baare prix yi. parce que ku nekk xam ne tabaski bi ànd ak tàngoor. waaw loolu la nag. moo tax da ngay def prix def sa kiwis yi nii. moo oyof la pax ngay sotti ndox. maanaam yi boo ko defee su la neexee sax da ngay teg sa prix. waaw da ngay teg sa prix. da ngay fulaale dala ngay def lu la sax. te dafa rafet. gis nga soo sottee ndox mu jàll. waaw nga dégg jàmm. bàyyi ci yorente bi. waaw mais yii dafa naaj si yow suñu bëggoon a xam lu ngeen koy defaree ñaata lay doon. waaw ñun ñoo ngi koy lettee ñoo lay jox mètre lettee la ko 40 000. 40 000. waaw macha allah. waaw gis nga de. kon yéen salon de coiffure yi am nañu. waaw 40 000. waaw ñoo lay jëndal mètre bi moo seer ba pare tent bi. ngeen lettee ko 40 000. waaw dañ koo yombalal rek fi ma solo sopp Sëñ Fallu tamit. mais salon yi am nañ xaalis de. tuuti rek. mais ñoo ngi sant nag. mais ma laaj la benn affaire nga baal ma. waaw li ñu wax si salon de coiffure yi naan salon yi boo fa demee. xam nga dañuy bëri wax dañuy détail yéen baa boo xooleen ci. ankay da ngeen di détail. déedéet mais duñ détail ci lu ñàkk fay la. mais dinañ la jël ak yër la waxtaan ak yow. ba létti bu bëggoon a bu yàgg boo waroon a yàgg ci yow sax du yàgg ndax waxtaan bi mooy tax yow doo bëgg a génn da ngay am envie toog. mais client bi bu ñëwee est-ce que yéen da ngeen concentré bu si client bi. waaw ñun moom lu ko neex rek la ñuy def. waaw doo leen am client mu sëgg ngeen nekk di wecc. non ñun nag duñ liggéeyee loolu. doo leen def yooyu yéen non soxna si daa mel ne mi ngi koy tëggal non ñun fi ñu nekk dañuy animé fii suñuy waali suñuy Sidi Diop. di daaf nag. loolu waaw loolu la ñu. loolu rek ngeen fi nekkee loolu rek lañ fi nekkee. waaw loolu mooy jaamu di def ambiance yu neex. waaw kon ñu ngi lay jaajëfal. waaw kay fay naa leen. soxna si yow nga yaa sànq déglu dañ la nga naan nii noo gisee salon bi. salon bi de moom xanaa macha allah ki fi nekk géré ko di Fatma nekk ku neex a bëgg ku baax. ku mën ni muy def. koo xamante ne boo ñëwee comme ni mu ko waxee dina la accueillir. dina la dalal dina la jox nga naan dina la létt. yow yàgg nga fee léttoo. man sama bopp fii rek laa koy defaree. waaw ñoom daa mel ne ñoom nga wóolu kon. ñoom rek laa wóolu. lu tax nga wóolu leen. parce que ñoom rek laay topp ñoom ñoo koy toj. ñooy bomb waaw waaw topp ma keneen. lu tax toppoo keneen. parce que dañoo mën ba pare dañoo gentil accueil bi normal na. ba pare maanu nañ te safuñu loxo. te duñ détail si kaawu jàmbur yi duñ traité cas yi si salon yi. mukk ci parce que salon yi léegi dañuy traité cas yi rek. kaawu jàmbur xam nga souvent sax dañ naan marché day bari ay wax ak yooyu waaye moom boo génnee ci mbedd bi waxuma salon bi de boo génnee ci mbedd bi ne Fatma dañ lay njëkk a wax mooy maanu. ndeysaan nit ku maanu la. loolu am na solo. mais yow naka ngay waajalee sa tabaski. man xam nga fii laa nekk ci marché bi di ñaw. ñi ko nit ñi di waajalee rek. yow première dame nga wala deuxième dame. man duma ci dem. lan nga célibataire. waaw yow dama lay jox kii ndax ñaari rek lay wër kii wa àndal. mais célibataire yi nañ la ñuy waajalee seen tabaski. waaw xanaa waajal ko rek comme ni ko ñëpp di waajalee rek. waaw jàppale seeni waajur am na solo tax lépp 40 000 la kii laal. waaw moom de laa laal. ragaluma déedéet. waa ñu ngi lay kontaanee. ñu ngi leen di jaajëfal aussi si initiative bi ngeen def macha allah. ñëw ci place yi découvrir xool xale yi li ñuy def ngeen génne ko lu am solo la. aw jub yow kii sama doom baay la de est-ce que xam nga ne salon bi ba mu daj kii moo si dàq sañ
ah ñu fi ñoo bàyyi noo def. maa ngi fi rek. yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax. naka liggéey bi ak wàccaay bi. waaw ñu ngi ci kawam nag. di def lan. métti na mais ñu ngi ci kawam ñu ngi ci kawam di góorgóorlu. yéen ba méttiwaay bi da ngeen a commencé fanaan wala. waa commencé nañ fanaan parce que il ne reste qu'une semaine ci tabaski bi moo tax. lu tax ngeen di fanaan yéen instant bi. ah mais c'est normal dañuy bëgg lu neex client yi. waaw client yi dañoo commencé ñëw ba tax ngeen di fanaan. wala létt yi la. greffage yi la lan la. xam nga twins dafa naqaree lépp. te ren moom la xale yi jël. d'accord faaw ñu leen koy defar. parce que tàngoor bi la été bi. tax ak bu nekk ak lay xew. moo ngi noonu nag ren dafa xew. ren twins daa xew. mais salon bi suñu bëggoon a xam si yan ak la yëngu lan nga ñuy wax. waaw salon bi dañuy def greffage. dañuy létt tresse. dañuy létt renversé. dañuy mèche dañuy def twins yi. dañuy def leneen ak leneen. waaw dañuy def pédicure manucure dañuy pose ongle. dañuy jaay lingerie. dañuy jaay yi d'accord. macha allah. waaw macha allah dañuy kon yëngu yéen jamoo leen si salon du coiffure bi sax. non kon daal yéen daa mel ne jéeg bu leen ñëwee. day ji koy defar ba mu baax. waaw dañ koy defar ba mu baax. dañ koy defar ba mu baax. fi mooy salon ban. salon bëgg Fallou wala sopp Sëñ Fallou. salon salon Sëñ Fallou. waaw sopp Sëñ Fallou maam say. ndeysaan macha allah am na macha allah. bagage yu baax bagage yu baax yaa lépp ngi fi am lépp. kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy topp fu ne su ngeen bëggee bagage baax Mor nag daa mel ne daa ragal nii Mor daa ragal nii ndax soxna si da koo sori ndeysaan. Mor bu ragal soxna si da koo sori waaye su ma amutoon lu may ragal am ku ma ko jox waaye soxna si dama koo ragal en tout cas ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax mais xoolal yi Mor kàlla macha allah mais yi ko bëggoon naka lay def. yéen da ngeen di jaay si affaire réseaux sociaux wala yéen da ngeen di. def vente en ligne dañuy def vente en ligne. dañuy jaay sur place tamit. d'accord am si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar. tur bi ak sant bi. Daba Kassé. Daba Kassé. waaw Daba Kassé naka wàccaayu tabaski bi. waaye ñu ngi sant yàlla bu wér-wér rek. nekk ci coono beeg xat-xat yi yaa ma gën a xam. topp ci létt yeeg simpot beeg yaa ma gën a xam customisé beeg. fixé bi. fixé bi. mais wàccaayu tabaski bi yéen si yan ngeen gën a nekk. ci leen lañ gën a nekk. si létt yi waa si coiffure yi si létt yi wala létt xale yi wala pirig yi si lan ngeen gën a nekk. ci liñ gën a nekk mooy greffage yi. ak pose ongle. cils ak cils. waaw pose ongle ak cils. kon ñii cils instant bi commencé nañ. waaw ñi ngi commencé ndànk-ndànk parce que xam nga am na ñoo xamante ni. ñu ngi jóge ba ay Casamance. dañuy teel a dem ñi nga xamante ni dañuy dëkk ba ay côté Kaffrine yooyu. ay Gandiaye Caajaay affaire yooyu noonu. bu mu gën a soree rek ay ba Touba. dañuy nekk di préparer di nekk ci wàccaay bi te xam ne xam nga tabaski moom. nekk na lu xamante ni. feet bu mag lu diis la. te feetu l'islam la ñëpp di ko wàcc. kon donc dañ koy wàcc waaj bi nga xamante ni day mucc ay ba loo waaj rek da nga koy xeeb. waaw noonu la demee. mais bëggoon nañoo xam xale yi jigéen ñoom lan lañ gën a préféré ak tabaski bi lan moo gën a xew. ñoom daal instant bi raw xeer lañ jël. raw xeer ak romance. la ilaha illallah déggal loolu raw xeer ak la. ak romance. la ilaha moom lañ jël. nee naa leen nag xeer yi wow konge ngi ci de. waaw c'est-à-dire. xeeru wow konge ngi ci. comme c'est-à-dire xeer yi wow konge mooy lan. mooy maanaam fi mu ne nii romance ku mu teree nelaw. mun nañ la jaay loo xamante ni du la neex de. wala nga yóbbu ko. dafa am boo xamante ni original ak boo xamante ni du original su ma la déggee. waaw parce que loo gis lu ne rek. qualité dafa am ak quantité. te am na loo xamante ni bu xewee rek. ku ci nekk da nga ciy profité. sigil tuuti. di ci profité di def loo xamante ni mooy loolu. dañ lay lor daal. raw xeer bi nag. raw xeer bi tamit xeer yi wow kong moom laa la xeer yi wow kong ngi ci. mi ngi si moom it. waaw mi ngi ci. waaw. est-ce que mais noonu ku ko bëgg a xam naka nga koy xamee. waaw parce que xam nga tey jii nii bu fekkee ñëppay jaay. donc doo xam kiy jaay lu baax ak kiy jaay lu bon. waaw mais tey jii boo gisee am na ñoo xamante ni tey dañuy dem ba Inde. dem jëndi ji ko. mu nekk genre cheveux karaw boo xamante ni tey boo ko utiliser da ngay xam ne carrément lii du raw xeer boo xamante ni dañ koo kii. dañ koo fal si indil la ko. te boo ko jëndee tamit doo ko rëccu mën nga koy takk ay ati at bu def. xanaa yow da nga siy jaay. dafa am sax sam benn mag boo nga xamante ni mi ngi nekk ba jëppal. Nathalie. tubaarikàlla man xam naa ko muy jaay ay cheveux yu baax wax fa dëgg yàlla di voyage yi di ko jëlee ba Inde. di ko indi. waaw loolu. mais yow waajal tabaski xale yi ñu ngi ñëw wala mag ñi ñooy ñëw. non magum yàllam jëmm yi ñooy ñëw. waaw ñoo fi ñëw. mag ñi bu ñëwee si lan lañ gën a focus ñoom. ci liñ leen gën a focus ci mooy greffage. greffage yi périg yi wala teg. non périg. périg waaw. ci périg gi lañ focus. waaw commencé di nekk di waaj naan nan lay fuddanoo. ak kii fuddan nan la may fuddanee. ñun da ngeen di fuddan waaw dañuy fuddan. kon salon bi daal boo bëggee dégg daal maanaam lépp la ñu def bàyyiwuñ dara. dox dëgg ñu ngi si cils yeeg
ongle yi. ongle yi. waa fuddan prix bi yi fuddan yi. waa business bi tamit mi ngi fi am pagaay. waaw gis nañ ko. bagage yi caleçon yi sous-vêtements yi t-shirt góor yi. ak yu jigéen. ay bagage yu góor gisoo koko dundaay. dañ koy jaay. dañuy jaay bagage yi nga xamante ni day jógee Côte d'Ivoire mooy robe yi nga xamante ni. romb nga ko ci biir moo nekk nii. yéen a koy jaay. waa ñun ñoo koy jaay. salon bi naka la tudd. Toro de beauté. fi mooy Toro de beauté business. waaw macha allah am na solo. soxna si ñu ngi lay jaajëfal di la wax kontaan nañ. jërëjëf ci seen teewaay kontaan nañ torop. parce que dañuy bëgg lii ci événement yu mel nii. nit ñi di gis nit ñuy liggéey. ñu def exactement dañ koy soxla. yéen tamit yàlla na leen yàlla defal jàmm parce que tamit. jóg yombul. dëgg la waaye boo jógee. dem ci nit. bëgg nga ko fësal. dëgg la kon yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin. ñu maa yow si yan ngay gën a focus ci liggéey bi ay yëtt ay tresse. ji wala lan ak lan nga gën a nekk yow. lépp laay def lépp. c'est-à-dire. coiffure en général. ngay def. kon tabaski bi gars yi dañu ñëw di def ay coiffure. non dañuy comme genre létt yi. d'accord. létt xale ak yeneen yi. waaw kon ñëw xale yi ñu ngi ñëw. xale ñu ngi ñëw kay. waaw létt xale dégg naa dafa métti. métti na kay. lu tax nga jéngu ko yow te gars yu bari dégg naa dañ koy daw de. ñun ay xale lañu war di balaa ñu nekk moom. ndeysaan. dañu doon létt ni ñuy def dañuy létt xale yi. wax nga dëgg de faaw ngeen jël xale yi. xale yi ci lañ bokk. ndeysaan wax nga dëgg de kon bokkoon ñi daw xale yi. moo leen daw xale yi sama xarit lañ. ndeysaan. yow li moo tax nga baax ñu ma. mais bu ñu bëggoon a xam sama bi si yan ak yan. lay gën di yëngu ak tabaski bi ren. nit ñi lan lañ gën a taamu lan nga ñuy wax. nit ñi létt la ñuy gën a def parce que périg yi moo tax xam nga lii la ñuy sol lu mu tuddee dañuy féet dañuy def périg. te tabaski bi ren dafa tombé tàngaay. tàng na de. tàng na moom. waaw. mais létt la ñuy gën a def rabaissé yi dugal mèche yi nii. après moom la ñuy gën a def daal après ñu def ko seen périg. yaa ngi commencé def si gars yi ñu ngi ñëw di def si wala teel na. non man du ma def si. doo si. dégg létt la waaye. lu tax. yàlla ku man salon de coiffure yi dafa war a focus ci lépp. non man du ma def si. ndax fii laay leetoo. yow moo lay faral di leeti chaque jour. waaw moo may faral di leet moom chaque jour. baan loxo yi saful. loxo yi moom saful ndax man damaa ragal leet. may leet moom day teg rek mu dem du ma ci yëg dara. moo tax ma taamu ko. macha allah. macha allah kon waajal sa waay caay tabaski leet yi la.